xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. mbokk yi alhamdulillahi rabbil alamin mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxe andi ñu fii ci àdduna ñun ñëpp loolu yëmu ca mu gindi ñu ci ñaari yoon muy siraatal mustaqim ak safaanam waaye loolu yëmu ca mu jox ñu liñ tuddee xurriyatul ixtiyaar te mooy tànn sa bu la neex bu la neexee nga jël yoonu siraatal mustaqim bi bu la neexee nga jël safaan bi ndax sunu borom moom wàcc na bam la wanee yoon wa rek bind la wan la yoon wa wàcc na yow nag ñaari yoon yooyu boo ca jël rek alhamdulillah responsable ba nag moom léegi yaa koy gàddu. mu mel ne nag li ma bëgg a waxtaani tey rek mooy ne misaal mi gën a leer mooy ne ak saxaar day lum rafet rafet lum gaaw gaaw munta daw ci lul ab raay boobu it saxaar gi du ci mën a tege mukk lu may dañ koo teg ci aw yoon liggéey ko liggéey bu mucc ayib waaye loolu doyul mënta ñàkk équipe boo xam ne ñooy taxawee di xoolaat raay bi fuñ ca war a defaraat ak fuñ ca war a jubbantiwaat ak luñ ca war a baaxalaat wa illa su saxaar gi amee benn jafe-jafe yaakaar naa ne ci biir ñëpp a ko yëg te bu boobaa ka ñuy yedd mooy ka jiite raay ba ka jiite gaar ba ka nga xam ne moo yore responsable dem ak dikk saxaar googee mu mel ne kii responsable saxaar googi nag mooy sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak ki nga xam ne léegi moo ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadul Muntaxa tey yi yàlla na ko fi yàlla yàggal mu mel ne nag saxaar googu yi kon mooy dëkk bi ña nga xam ne équipe ba nga xam ne ñoo taxawee defaraat raay ba ak yooyu mooy tey yii na ma la ko mën a misaale ñi sëriñ bi jox ndigal ñuy taxawee ci dëkk bi di setal yi nga xam ne méngoowut ak dëkk bi man nag yàgg na maa wax ne dëkk bi yaa rek fi am muy ki nga xam ne day tuxu si ak kii gàddaay moom la taxoon sëriñ bi sës dëkk bi ko fi andi muy wut yàlla kii tuxu moom day ñëw ak jikkoom ak lam daa def yëpp du ci badara loolu defe naa lu mat a bàyyi xel mu mel ne kon boroom saxaar gi nga xam ne wala moo jiite saxaar gi jiite dem ak dikk bi yëpp teg na ay luwaam ndax dëkk bi mooy dëkk bi ba mu koy sos dina woon jaamu yàlla rek moo taxoon mu sos ko kon ngalawaay ki nga xam ne ñëw na dugg ci biir saxaar googi buñ koy laaj bee nag wax dëgg yàlla bu ne waruñ maa laaj bee loolu xel nanguwu ko kon nañu wàcce waat dënn yi delloo si waat xel yi di xamle ne
digle lu baax ak tere safaan moom loolu day ndigalu suñ borom te loolu moo fi andi woon sëriñ bi nag sëriñ yàlla suñ borom kat li nga xam ne tere na ko leeral na ko ba mu leer nañ ci laay yi nga xam ne moom laa leen di bëgg a jàngal moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul innama harrama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri alxaq ba aaya ba jeex ñaawteef yëpp ya ca feeñ ak yenub yëpp man yàlla araamal naa ko maanaam lépp la làmbaayu ñaawteef yooyu dafa am luñ tuddee bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi bàkkaar yu mag yooyu mooy bàkkaar yu dijj yi nga xam ne moom bàkkaar yu dansé la lu mel ne rey nit ci lu dul dëgg sëy buñ takkul naan sàngara riba carte lekk alal jirim ila axiri bàkkaar yu sew yi nag lu mel ne rëy naafiq iñaan liñ tuddee riche jaay lu dat ba jeex jaay lu war a jar ñaari dërëm nga jaayee ko fukki dërëm jël marchandise mu foo weccee ko marchandise mu baax bari na lool loolu lépp day dugg ci riche loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne suñ borom da ko araamal mu war ci jullit bi mu xam ko fexe koo xam fexe koo laaj wa illa buñ ko waxee mu jiim koo xam bañ caa mer kon loolu rek la sëriñ bi ñëw di ko sàmm muy ndigalu suñ borom loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax feddi la woon na ko nee na woon ku gis lu dul noonu daa joxe woon ndigal ku gis lu dul noonu ku mën a doon nee na nga boo ko mënee dindi sa loxo nga dindi ko ci boo ko ci mun nga dindi ko sa làmmiñ soo ko munul nga bañ ko sa xol boroom xam-xam ni nag wax ne kiy dindi ci loxoom njiitul diine wala njiitul aada njiitul réew moom am nañ kàttan dindi ko ci loxo wala kun jox ndigal ca loola ki koy dindi ci làmmiñam mooy imaam ba borom xam-xam ba jàngalekat ba moom lañ ko ci sant mooy mu wax ko gisee lu doon ku dul ñooñi nag nga bañ ko sa xol kon defe naa ne ndigal loolu ndigal lu leer la man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika ad'afu al iman defe naa ndigal lu leer la lu leer a leer xadis bu wér rawahu muslim te li ko tax a jóg rek mooy ndigal loolu yi suñu borom joxe ci aay yi ñu jëfe ko ndigal loolu it moo tax sëriñ bi sa dëkk bi ndigal loolu yi la bëgg a saxal lu tax ndigal loolu ñu taxaw tem ci jëfe ko dafa am lu ca suñ borom warlu mooy liñ tuddee at tamkin fil ardi wa rafa raayat al xaq mooy doo soxlaal kenn incha allah boo jëfee ndigal lool te ñëpp lay soxlaal mbir yëpp ci sa loxo la boo ko jëfee te jëfe gi li muy juralaat tamit day juralaat ba tey yéen ñi ne ci saxaar gi jëfe ndigal loolu yéenay premier voyageur yi nga xam ne yéen a nekk ay royukaay ci ñëpp yéenay exemplaire ci mboolem voyageurs yi ci wàllu jikko ci wàllu baax yéen daal la ñëpp teg bët boobaa nag kon la aaya boobu di door a dëggu ci ñun muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas kon loolu defe naa ne lu mat a bàyyi xel la ñoom moom bàyyi woon nañ ko xel loolu tax defe naa ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa dégg na loolu moom yal nañu ko fi yàlla bàyyi
waaw bàyyi nag bàyyi nit ñi ñëw ci raay bi di ko gaset di ko yàqate waaw léegi nag loolu dafa am la muy jur moom ko ne xam na ko musiba lay jur ci saxaar gi te bu musiba amee ci saxaar gi ku ñu yedd ka jiite saxaar gi muy kilifa gi loolu nag kon nekkul lu xel mën a nangu kon bàyyi digle wala lu baax ak tere safaan mooy njaaxum yi nekk ci dëkk bi ci roq-roqaan yi yëpp buñ ko bàyyee noonu ëllëg tey jii ñu tàmbalee ko ci tuxuma buñ jógee ci tuxuma fan jëm mooy sàngara buñ jógee ci sàngara dorog lañ jëm boobaa nag agresseur bi te saaroo ci dëkk bi ak musiba bi boobaa ku ne rek na ko séentu këram waaw boobaa ñooñu ndax àndatuñu ak seen xel fu ñu dugg nag boobaa kenn ku ne responsable na nga ko jéem a gàddu kon bàyyi digle lu baax ak tere lu bon la muy jural nit ki ni ko yonent bi waxee woon sax loolu moom mbirum baatin la leneen la mooy yàlla da leen boole ak njiitu réew moo xam ne du leen yërëm du wormaal seeni kilifa ba noppi kañ gën a am yaakaar bu ñaane yàlla du ko nangu ko sàkkoo ci moom dimbali ko du ko dimbali ku jégguloo sax du ko jéggal xadis ba moom mooy li mu waxoon la ta'muruuna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkar aw la yusallitanna allahu alaykum sultaanan zalima laa yajullu kabiruhum wala yarhamu sagirukum wa yad'u xiyaarukum fala yustajaabu lahum wa yastansuruuna fala yansuruun wa yastaghfiruuna fala yughfar lahum kon ndeke noppi ci njaaxum yi noppi ci jalgate yi noppi ci tox mi noppi ci dorog bi noppi ci sàngara noppi ci won yi ndeke loolu lay jur yàlla dalay boole njiit loo xam ne njiitu réew moo xam du la yërëm du wormaal seeni kilifa ba noppi seeni kilifa sax suñ ñaane yàlla du ko nangu yàlla nañ ci yàlla musal kon defe naa ne loolu lu am solo la ñu bàyyi ci xel nekkul lu yomb nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi de maanaam meddum mbaam muñ bàyyi ci seen biir di ko noyyi 24 heures moo leen gënal fuuf ku naan leen lii ngay def waroo koo def ak lee nga war a def ak waroo def laa ya'ti ala nnaasi zamaanun li an takuna fihim jiifatu ximaarin ahabu ilayhim min muminin ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkar kon nekkul loo xam ne lu yomb la moo tax nag ki koy defit dafa am lu mu war a lëkkaayoo mooy jikko ju kawe ak lewet ak bañ a mer ndax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wurta gaaw a mer maslaam war naa bari lool ndax ku ne xam na xissatu Seydina Muusa ak Firawna ba yàlla digal Muusa ak Haaruna ñu dem wax ak moom lu mu leen wax fa quulaa lahu qawlan layyina moo ne Firawna ku bew la woon moom dañoo waroon wax moom wax ji tàng waaye dañ leen déedéet maslaa leen ak moom kon kii dem di wuññi ji wala muy te mooy jëfe ndigalu sëñ bi dem di wuññi di wala ngay dem di tere ji war naa lëkkaayoo ci jikko yu mel noonu loolu taxoon ki nga xam ne te it moom la ñuy digleet moom it wurta gaaw a mer ki ñëw di la tere dara maslaal wurta gaaw a mer wurta yàkkamti ndax nag loolu taxoon sëriñ bi di wax ne nee na woon bul mer waxoon na ko ca wasaayaam yooyu nee na woon bul mer ci ki nga xam ne dafa ñëw di la wax ay wax nee na lim la wax xoolal rek bu dee mi ngi ci yow benn mi ngi ci yow wala nekkul ci yow nee na bu nekkee ci yow kay yow li nga war a xantewu mooy nga fexe loolu dañ ci yow fexe koo bàyyi moo gën nee na ngay xuloo wala ngay mer ndax nee na nga xam ne koo kii ñëw di la tere jàppel ne yàlla suñu borom bi moo ñëw di la tere ndax da koo awee ci kooku rek
kon loolu def naa ndimbal mënu ko weesu kon nee na nag bu fekkee liñ wax moom nekkul ci yow nee na loolu du la taq nee na loolu na nga xam ne yàlla suñu borom moo ñëw rek di la bàyyiloo xel ci loolu kon ngir nga bañ koo jege kon defe naa mbir la moo xam ne mbir mu yomb la kon daal jëfe ndigal li dina waral yërmande yàlla ñàkk a jëfe ndigalu digle lu baax ak tere lu bon dina waral yàlla ndax loolu buggal mënu ko wees mooy boole la ak njiitu aada loo xam ne du la yërëm du la wormaal ki nga xam ne mooy digle wala moom lañ jox ndigalu muy digle kooku war na lëkkaayu jikko ju kawe kawe ak muñ gu kawe kawe te bañ a mer waaye ki ñëw tamit di la tere kooku war nga bañ a yàkkamti war nga bañ a gaaw a mer war nga xam ne rek suñu borom moo la bëgg a dimbali rawatina bu fekkee li ñuy wax mi ci yow nga gaaw dindi ko bàyyi ko fekkee nekkul ci yow sëriñ bi nee na loolu du la taq nga xam ne yàlla moo ñëw rek bëgg laa bàyyi loo xel ci nga sori loolu kon daal nañ bàyyi xel rawatina waa dëkk bi ne fii mbir yi toll jamono ji yaar yi moom am na ci qaabilun lil ishtigaali wal istiaali waaw fii xaal bi toll mbir la moo xam occasion la pour noon yi dugg wax ci ñun def ci ñun leen neex waaye tamit occasion seytaane la boo xam ne xeexoo ŋaayoo suñ diggante mën nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ciy doxee xikma te jéem a jëfe tamit ndigalu sëriñ bi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru alhamdulillahi alladi amara ibadahu bi kulli ma fihi xayrun lahum salah wa nahahum an jamici almadari wal acmali alqabaih wa ashhadu annahu la ilaha illa hu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh xaatamu alanbiyaai walmursalin salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain amma bacdu fa ayuha almuminuun waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alxayri wa yamuruuna bilmacruuf wa yanhawna can almunkar وقوله تعالى قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. هذه الآية عباد الله شملت كل المحرمات من الفواحش من كبائر الذنوب ما ظهر منها وما بطن ما ظهر منها كالقتل والزنا والربا والخمر والميسر وأكل مال اليتيم وغيرها وما بطن منها كالكبر والنفاق والحقد والغش وغيرها. وعلى هذا يؤكد صلى الله عليه وسلم أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في قوله من رأى منكم منكرا فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. والتغيير أيها المؤمنون يكون على حسب المنصب كما تعرفون، على الأمير مثلا أو من قام مقامه باليد، وعلى العلماء أو من قام مقامه باللسان، ومن دونهم بالقلب، وذلك أضعف فيه لأهل الإيمان. لماذا وجوب القيام بهذه؟
مهام أيها المؤمنون لأنه بها يتحقق حماية الدين ومحاربة الباطل، وبهذا يحقق الله لنا تعالى التمكين في الأرض ورفع راية الحق، ونكون حينها متميزين وخير أمة أخرج للناس. عباد الله، ترك الأمر بالمعروف يوجب تسليط الله على الناس سلطانا ظالما لا يرحمهم ولا يجلهم، كما أن تركها أيضا يوجب عدم الاستجابة في الدعاء وعدم المغفرة، أعاذنا الله منها. قال صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم سلطانا ظالما لا يجل كبيركم ولا يرحم صغيركم ويدعو خياركم فلا يستجاب لهم ويستنصرون فلا ينصرون ويستغفرون فلا يغفر لهم، أعاذنا الله منها. أيها المؤمنون، رغم أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له ثمن باهظ، لأن الكثيرين يكرهونه. قال صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان لأن تكون فيهم جيفة حمار أحب إليهم من مؤمن يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. فإذا أيها المؤمنون، هذه المهام ليست بهينة، لذا ينبغي على الآمر بالمعروف أن يتحلى بالحكمة عبر أخلاق عالية. قال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. لذا على الموجه إليه النصائح التريث وتمهل وعدم التسرع في الغضب والاستعجال، لأن من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. فبمثل هذه أوصانا شيخنا القديم رضي الله عنه: لا تغضب لقول القائل، لأن ما قاله فيك إن هو قبيح فاشتغالك بمحوه أولى وأنفع لك من مخاصمته والغضب على كلامه، لأنه تنبيه لك من الله بواسطته لأن تجنبه. وإن كان ما يقوله فيك باطلا فلا تبال به، لأنه لا يدنسك، بل تنبيه لك من الله لكي لا تقترب منه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه